tubaarkàlla suma gars yi tubaarkàlla macha allah ma ne cey bu ay waay bu fecc rafetoon nga xam bu fecc rafetoon mais nag sant yàlla rek ma ne sant yàlla bu wér dina la xelu gars yi rek ni leen tawféex ak jàmm incha allah wóor na yàlla ne jàmm rek jàmm ngi ñëw mi ngi si yoon incha allah sama gars yi xale yi ma gis daañu soppi réew mi daañu ko defar daañu ko soppi mais dalal xelu gars yi nag xam nga di dalal xelu patriote yi déglu nañ le directeur de SOMISEN muy yor wàllu mine déglu nañ ko muy Ngañ le patriote Ngañ Demba Touré si li mu wax si wàllu construction surtout route la construction routière ak raay bi mais tawfeex rek incha allah xam nga basalte bi d'accord que ni les réserves de Diack ñu ngi épuisé wu mais nañu xam ni am na yeneen i mbir de bassin sédimentaire waaye boo dee tubaab Jalaaw jaar Kër Moussa seen saareen am nay réserve la presqu'île du Cap-Vert am na lu fi nekk muy Cap Manuel les îles des Mamelles foofu yëpp am nay réserve l'ancien socle du sud, du nord-est, la zone de Tambacounda, et des alternatives existent aussi, parce que il y a le silex, il y a les agrégats d'asphalte, il y a le ciment, qui veut construire aussi des alternatives pour la construction routière. Xam ngeen ni ciment lu am dureté la am na ko gars yi liggéeyee gis ngeen BRT bi ni ñu ko defaree tubarkal macha allah kon ay alternative am na nañu dunde yaakaar te xam ni yàlla na joxe moyens yi pour ñu defar réew bi incha allah rek man nag sama xel ak sama xol man dama lépp dal na fi nekk nii sant yàlla rek laay def di doole ñaan rek ñaan yàlla gën a wéral gën a yokk kàttan gën a yokk xéwal gën a yokk kaaraange si réew bi mais day rëccuwuma lu ma doon jàppale sama gars yi ndax ñu ngi si yoon te ba lay yàgg di ngeen xam ni réew mi dana changé incha allah rabbi de nouvelles routes seront construites le chemin de fer sera élargi dina gën a yaatu de bu soobee yàlla daañu liggéey daañu teg ko teg si yoon leer nañ waaw ku ne teg sa bët kon nañ leen ñaanal rek tawfeex ak jàmm sama gars yi ma ni bëgg de kontaan ma ne bu fecc rafetoon nga xam bu fecc rafetoon si mag kon ma dukkat sama gars yi yokku cere joon ñax bëggee de bëggee